RFM. li gën a fës ci yéenekaay yi moom lañ leen di dégtal. li gën a fës yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal tàmbale ko ak l'Observateur. mu xëy ak ñun ci mbiri scandale bu am ci chèque ñu cay tudd maître Abdourahmane Sow Lénine ak Tahirou Sarr bokk nag Tahirou Sarr politique bi Tahirou Sarr l'homme d'affaires la. ñu ne lu ëpp genn wàllu milliards yoo xamante ne ji kon ci diggante boobee la réer diggante Tahirou Sarr ak maître Abdourahmane Sow Lénine lu aju ci accusation faux yi nga xamante ne ji propriétaire titre foncier 5058/NGA def nañu ko ak yeneen titre foncier muy ñett yañ cey wax yéen ko di l'Observateur bi lii la xëy na ñuy wax ci wàllu violence gi am ci campagne électorale. L'Observateur mi ngi xamal ne docteur Alioune Badara Mbacké mi jabaram yóbbu woon ca yoon gannaaw ba mu tëjloo jabar ji atte nañu ko démb 45 jours de prison ak alamaanu 1 million la ko yoon daan yéen kay bii di Le Quotidien ñëw ak ñun ci législatif yi nee na ay waxtu yu néew a des ci ñu tëj campagne bi te ba léegi candidat yi amu ci kenn koo xamante ne nit mën na ne lii mooy programme am maanaam amul benn liste bu présenté contrat de législature Sud ko ñu ci législatif yi liñ ci mën a jàngate ak la cay solo sa leçon et enjeu Soleil national meeting caravane visite de proximité nee na bés bu mujj bi candidat yi am ngir mën a convaincre seeni nit ngir ñu woote leen tey jile la Walf Quotidien xëy di ñu xamal ne Barthélémy Dias tête de liste bu coalition sàmm sa kaddu ay kaddu yu mu yëkkati nee na li ñu bëgg mooy dugal ci assemblée nationale jamonoy cohabitation ndax mosoo su ko fa gis les échos nañu Barthélémy Dias yamoo ca ne tuumal na Ousmane Sonko ne fi mu ne aw yaram may xasan deret ju mu sacrifice ci réew mi la bëgg moo tax muy woote fitna waaye du ko fi amee Farba Ngom it dal na ci kaw Ousmane Sonko les échos ko bind Tribune dikk ak ñun ci sàmm sa kàddu gi am yéene dooleel économie ngir may sénégalais yi ñu mën a am kon lu ñu mën a jàpp ba seenu dund mën a féex point ak ci dikk ak ñun ci Macky Karim Wade ak Amadou Ba nee na jamono ji kon ci ñàkkante ko Sonko ci la ñu jëm Sonko day fexe nu mu saboté njeexteel campagne bi Barthélémy Dias moo ko wax ci xët mu njëkk Vox Populi moom Barth moo nekk ci xët mu njëkku L'As yéen kay bi dañu xamal ne lu aju ci ñàkk a mën a am véritable leader ci opposition bi ngir jàmmaar ak Sonko daanaka Barthélémy ñëw na taxawaay boobile Farba Ngom tontu na Ousmane Sonko yéen kay bii di L'Info moo ko bind beneen yéen kay di Source A dikk ak ñun ci ginnaaw FMI Union européenne kon ak li ñu wax ba tax ñu ne ñoo tax ñu suspendre accord de paix yi doxoon diggante ak Sénégal ak ñoom Source A ne nañ Ousmane Sonko weddi na lépp Libération di ñu wax juróom-benni nit yu ñu teg loxo inculpé leen ndax mbili njuuj njaaj yu am ci Société Générale Sénégal di SGBS ba woon Rewmi Quotidien juróom-ñetti fukki doomi aadama ak benn ya ñu arrêté woon ci caravane sàmm sa kàddu yéenekaay bi nee nañu déféré nañu leen war mandat dépôt nañ leen kon ba war leen a atte ñaari fan ci weeru décembre yéenekaay bii di la mandat dikk ak ñu ci législatif yi nee na jamono ji nag li ñëpp doon xaar wuréwa dem na këng place aux choses sérieuses yéenekaay beneen di lii quotidien li mu xëye mooy kàddu yu Bougane Gueye Dany nee na justice bu indépendant la ñu bëggoon Sonko wane na ne moom mu ci yim boppam mooy justice ñu jeexale ak tàggat yaram Sénégal football na démb ak Burkina Faso match ba ñoo ngi ko doon footballee ca Mali Burkina moo doon dalal waaye foofee la dalale Sénégal moo jël ndam li ndax benn bal ci dara la duma Burkina Faso Abiba Diarra moo dugal bit ba soxna Fama. jërëjëf Mouhamed Ndiaye di nga yaatal li yéen kay xëyee bu ci kanam tuuti lay doon.